ab waay su jàmbaare moo war gawar wutali ak digg màndiŋ gawar gu am taar lool am doole itam te gaaw lool. mbir mi nag nii la demee ba mu wutalee màndiŋ ànd ak aw fasam ab wursu moo ko topp bañ na du leen bàyyi ngir bëgg leen a fagagal waaye su jàmbaare siilee moom itam cëppeelu fas yéene jàmmarloo ak xeetu mala bii saay-saay lool. fas wa ñoŋali daldi daw rëcc ngir mën a moytu musiba bi. wursu bu song waaja taxaw yëkkati ab leesam ñu jàkkaarloo jàmmarloo jam-jamaat ku ne xosi. wursu bi yëkkati ay tànkam jëmale ci moom bàyyiwul mujj gi wursu ba gën a nag tëb téppéeral xosi dóor bëgg màtt ba sax nangu xej ba ca waayam suuse. jàmmarloo bi tar waaye mujj gi nit ki ni mu jàmbaaree am ndam ci kaw mala mile ak doole bi mu am yépp. fas wa dal di àkkisi ñëw jege ngir mën a dooleel ki nga xam ne moom moo di borom gawar gi. terewul ak gaañu-gaañ yi mu am ci bileb xeex mu daldi koy xëttali ba mu jóg taxaw. nit kooke itam ci ak njàmbaaram daldi nag jàmmarloo bu baax ak bile xeetu mala di ab wurs. la ca mujj mooy doomu aadama bi moo am ndam ci kaw bile mala bu saay-saay.